damaa nekk suñu kër nekkoon ak sama yaay may jàng après sama yaay gaañu amatuma ko ma jàppale sama jàng non seulement sama jàng yàqu na boobu moom waxatuñ ko mais ma am ko ma doon génnal xaw ma ci kan la nag fu ma mën a dem ñu ne ma moom moo ma téye pour man mu am jëkkër sama mag def na si lu nekk fu nekk yóbbu nañ ma fa mënumaa wér fu ma dem lu ma wér nan ma jox ay garab maanaa bi ma mujjee dem nee na ma carrément du ma la wax mën naa laa faj ci benn dëkk bu sori du ma la wax mën naa laa faj mais dinaa def lu kii pour bu ñu yàlla jubalee ma faj la ma financé sa xaalis def si lu dul jeex mujjeewul fenn tamit ba tey wéruma c'est-à-dire da nga feebar wala ñàkk sëy bi mooy feebar. ñàkk sëy bi mooy feebar ndax nee na ma liggéey moo nekk si man liggéey bi nag moo mënul deñ moo tax ma ne dinaa ñëw ba fii ma expliqué ko wax ko parce que man instant yi nii suma kër mag laa nekk te la ma fay dund dafa. yow lan mooy sa feebar ñàkk sëy. ñàkk sëy mooy sama feebar. ñaata at nga am. maa ngi samay 27 ans. yaa ngi say 27 ans. mais fii am na ñu fi am 45 ans te sëyuñu. bokkul man damay gis lu ma bëgganteel ba mu war maa taq mu am problème damay bëgganteeg nit ba mu ñëw war maa taq mu am problème. loolu moom mais est-ce que sa àllarba ñëwul rek sa bisu sëy moo jotu. non sama bisu sëy man xam naa que ni jot na. xam nga ne jot na noonu. bien sûr xam naa bu baax que ne man instant bi nii war na maa sëy parce que man gaw ma ko woon. war ngaa sëy wala yàlla dogal na nga sëy. xam naa ne yàlla dogal na ma war a sëy mais dafa yàlla dogal na ko. bien sûr mais dafa am lu si laxasu man xamal naa ko sama bopp te dama koy wax sama mag yëpp sama famille yëpp a ko xam mais tamit xam nga su féetewul si kenn tamit nit yi duñ la jàppale man lu ma mënoon def naa ko si dama doon liggéey mbindaan ba am 200000 lépp si laa ko yamal mujjul fenn ci ma mujjee seetal bari ki dem bu mu ñëwee suñu kër la ñëw te man à chaque fois du ma toog man kenn maay seetlu nit mooy seetlu rek mu génn sa ñu wax ko ku ma jege ñu waxaale ko kooku ne ma carrément bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg yow sa yóbboo su fi li nekk si yow su deñul sa yóbboo après nag man si laa xam ne jaaxaan jeex na. mais est-ce que obsédé woo ci waxu sëy bi rek est-ce que obsédé woo. non man obsédé wu ma ci parce que dérangé wu ma woon dama jàppoon que ne jotagul man fu ñu waxee dama naa leen jotagul man loolu laa jàppoon mais damaa dem ba xam ne nii yaa quelque chose man xam naa loolu ki may bëggante sax su ñëwee suñu kër seet si ma il faut laa ko dara metti ma dinaa feebar sama bopp dina metti wala sama biir dina metti il faut laa ko dara daal ma. mais ñoom ñëpp noonu la lay def wala moom rek la. non non du moom rek de même keneen sax su ma bëgganteel moom su ma amee moom problème ku ma bëgg a takk dañuy am problème ba bàyyante su keneen ñëwee tamit la même chose noonu la fay demee comme relation noonu la fay demee bu ñuy génn day neex du ma manqué dara du ma namm dara mais bis bu ñu demee ba war a marié moom su ñëwee di wax fu la dootuma ko faale wala dootuma ko bëgg wala moom la même chose mu téye boppam loolu la daal. def na ko ñaata nit noonu ñaata nit ñoo xam ne dañuy ñëw pour takk mais duñ mujj takk. bëri da lu mat 5 personnes. def na ko lu mat 5 personnes bëgg nañ la takk mais takkuñu. takkuñu duñ ma mën takk te ñoom tamit xamuñu lan la te man tamit xawma lan la. léegi yow dañ ne la sa ex moo la ko def sa benn far. sama benn far te ne ma dafa am jabar loolu lañ ma wax. xoolal ci ñi nga doon génnal ñu am jabar rek kan la ci. man génn naa ak ñaari nit yu am jabar. te ba ngay génn ñoom dañoo amoon jabar jamono jooju. waaw dañoo amoon jabar kenn ki man ak moom bi ñuy génn amul woon jabar mais après si ginnaaw bi la am jabar mais keneen ki moom amoon na jabar. jamono ji ngeen doon génn. waaw amoon na jabar. léegi nag man xaw ma si kan la actuellement. ñoom ñaar kenn ki dem naa ba menacé ko wax ko mu waatal ma ni ma moom du xalaat loolu si man parce que doomu jàmbur laa du ko xalaat si man. léegi keneen ci nag. keneen ki man ñi moo ma ko ñime bu ma koy waxee yooyu. ndax la. non dama kaa ñimewul parce que dafa nekk nit boo xamante ne nii dafa dangereux daal loolu lay problème te man ak moom bàyyante nañ am na ay problème ku nekk tee sa bopp moo tax ñi moo ma ko ñime boo xamante ne damay dem naan ko ay yaa ma liggéey. wala dangereux mooy lan ñeme sëriñ wala bandi wala lan. voilà mi moom loolu mooy problème bi. lan la ci def ban danger la ci def. waaw comme exemple moom dafa ñeme mystique ndax ñu bëri moom lañ jàpp mais nag xam nga yàlla rek moo xam man xaw ma kan la. duma ko tuumaal parce que ñu bëri sama mag yi sax dañ koy jàpp dañ naan diw moo la def naa nga mën a leen téete parce que man xaw ma kan la leeru ma wax dëgg soo yàlla du ma accuser kenn mais lu ma mën a def ba mu deñ dinaa ko def. sa mag yi ñoom mbaa ñoom ñëpp sëy na. sama man ñaari mag kese laa am ñu ngi kenn ki moo may jàppale na ma sonn na si man lu nekk def na ko si ma rusati sax mu yóbbu si maara dama dem ma découragé na ko bàyyi ma si sonn. moom moo lay ñaanal moom moo lay dimbali am nañ jëkkër ñoom ñaar. bien sûr dem sëyi nañ bi yàgg moom bi may am 11 ans la dem sëyi ji moom mi ngi sëy mais keneen di nag moom daf ma sonal de trop. yéen kii da ngeen di teel a sëy moo tax 27 ans nga teg ni lam nga. non non man xamal naa sama bopp sax ñun dañuy teel a sëy loolu am na mais jàpp ma ne sax damaa lam ndax dama jàpp ka ne rek bu jotee yomb nu ko ma bokkal papa moo ma mag foofu te amul jëkkër mais du foofu li nekk si man
ba ñu wax ma ko carrément soo doon benn nit moo ma ko wax kon du ma si dérangé wu parce que bañ ma ko njëkkee wax bàyyiwu ma ko sax xel contrôlé wu ma ko mais après ci lañ ma topp di ma ko waxaat te fu ma dem la même chose ci ma mujjee dem nee na ma carrément ku la wax ne la liggéeyuñu la da lay nax ku la wax ne la rap moo la jàpp da lay nax yow dañ laa liggéey te ki la liggéey bi ngi mel ne dafa takk buum si sa tànk wéeri jaarin si moom maanaam dafa la liggéey doo am jëkkër ku ñëw nga dàq ku ñëw dem ba moom mujj gi mu mujjee la waat moom. bien sûr loolu nag noonu la fa demee nag neneen ma di nga dem ba ku ñëw di nga ko dàq wala bis boo amee jëkkër sëy boo xamante ne ay tolof nga si jëlee ba kera ngay dee loolu la ci ma mujjee dem loolu la ma wax ma xam ne nag instant yi nii caaxaan jeex na te man mënatuma si dara. léegi yow ku la dimbali ci ay ñaan nga bëgg. ku ma si dimbali parce que sama yaay dundul man aw ma yaay ju ma jàppale aw ma ni jaay ku ma si dimbali laa bëgg ñaanuma xaalis def ma dara mais ku ma si dimbali te yàlla tax rek laa bëgg